ñoo ngi sant yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di feddali suñu njëbbal Serigne Touba Khadimou Rassoul di am mbégte lool ci ndaje mi ñu ndaje ak xalif général des Mourides. yaakaar naa yéen ñi fi nekk di ay journalistes yàgg ngeen a ñëw di fekke ay ndaje waaye xam ngeen tey ni kilifa gi waxe gëj na ko waxe discours bi mu def yi tamit yaakaar naa jëmale na ko ci ñun mais jëmale na ko ci ñi nga xam ne ñoom ñoo yore réew mi mu nekk discours bu nga xam ne discours buy woote jàmm la buy woote kenn ku nekk la nga nekk ci mais lépp jaar ci jàmm discours la bi tamit bu nga xam ne fàttali na kenn ku nekk lan mooy ay responsabilités am ak nan la war a taxawee jaaroon ñu ci dellu si dégg ngeen li sëriñ bi wax ñëw nañ fi tey ci turu FDR muy Front pour la défense de la République Front pour la défense de la démocratie et de la République mu nekk kuréel bu nga xam ne ëmb na lu mat juróom-ñett fukki parti ak ñett tey te bis bu nekk parti yi di yokku te presque ñi mbubboo ñëpp opposition nekk ci yaakaar naa bépp parti bu am solo ci biir kuje gi mu ngi ci suñu front boobu ñu jógoon nag tey ñëwoon seet si xalif général des Mourides ginnaaw bi ñu ko jaalee ginnaaw bi ñu ko ziyaaree ci weeru koor wi ginnaaw bu ñu ko indilee nuyoo kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk kuréel bi wax ko tamit suñu gis-gis ci réew mi xamal ko ne ko ñii ba ñu toogee ba léegi ñun yëngatuwunu ndax dañ leen doon may diir xool ba xam ne ñuy doxale waaye léegi def nañu at ci bopp nguur bi wax nañ sëriñ mi ne ko suñu xel dalut ndax tuuma yi nga xam ne dañu koy yëkkati bis bu nekk di ko teg ci nit ñi ndax toroxal yi nga xam ne dañ koy jéem a toroxal ay gor mais aussi suñu xel dalul ndax liberté yi nga xam ne Sénégal ndaka jokk dafa nekk dëkk bu nga xam ne dëkku liberté la liberté yi nga xam ne moom lañ bëgg a xañ nit ñi xamal nañ ko daal ne fii ñu toll nii daal ñun gisaguñu lu dal suñu xel te jàpp naa ne moom tamit bim ñuy tontu nangul nañu suñu posture muy posture opposition ndax xam na ne loolu yàlla mooy séddale cër yi jox na leen nguur ñun la jox ku jégi nangul nañu suñu posture jox nañu ay ndigal jox nañu ay conseil ndigal lim ñu jox ñun liñ ci xam mooy jëfe li ñuy ñaan rek mooy ñi nga xam ne ñoom la ñu jàkkaarool ñoom tamit ndigal lim leen jox ñu jëfe ko. léegi prochaine étape bi la waaw léegi tey dañu am plan d'action bu nga xam ne dañ ci waxtaan suñu biir nekk di ko doxal tey ñu ngi ci Touba gisante xalif général kulu murit suba ak jàmm daañu dem Tivaouane gisante xalif général kulu Tidiane sëñ Babacar Sy Mansour daañu dem yi tamit Thiénaba gisanteeg xalifa bu Thiénaba ak Ndiassane buñ fa jógee yi tamit daañu dem Ndakaaru gisanteeg église bi gisanteeg famille omarienne gisanteeg Layène daañu dem yi tamit Kaolack gisanteeg njabootu diine yi nga xam ne ñoo nekk Kaolack ak yeneen dëkk yu nga xam ne ñoo nekk ci Sénégal buñ fa waree dem daañu fa dem waxtaan ak ñoom ci réew mi daañu dem yi tamit ci représentation diplomatique yi dem yi tamit ci ñi nga xam ne ñooy kuréel yi ëmb organisation de défense des droits de l'homme di waajal bu baax i tamit pour que du ngeen ma ko laajaat di waajal bu baax i tamit li nga xam ne suñu déclaration lañ ko annoncé muy manifestation bu mag bu nga xam ne bëgg nañ ko def bu ñu yàlla mayee ba ñu naan ndox ak jàmm loolu nag bu ca tollee nañu koy defee fu ñu koy defee ak nu ñu koy defee FDR dana ci waxtaan ak taskatu xabaar. waaw bilan bi moom wax dëgg yàlla waaw bilan bi daal fukki weer ak ñaar la fukki weer ak ñaar yi bu fekkee dañuy xool rek te yàlla tax man gisuma benn xeer bu ñu teg bu njëkk liñ fi inauguré président Macky Sall moo ko tabaxoon gisuma yi tamit benn décision bu am solo bu nga xam ne jël nañ ko mam jeexital ci ñàkk xëyub ndaw ñi gisuma benn
décision bu ñu jël bu am njeexital ci nekkinu jigéen ñi benn décision bu am solo bu ñu jëli tamit bu nga xam ne wàññi na njëg yi wala wàññi na dund bi man gisuma ko kon nag man tey su ma doon wax bilan dama naan bilan zéro xañ na daal fi nga xam ne moom am nañ fi bilan mooy jàpp nañ ay fukki nit tëj leen ci kaso ñi nekk ay politiciens ñi nekk ay hommes d'affaires ñi nekk ay ensuite xañ na fekkoon ay nit ñu nga xam ne dañu am seen liggéey di ci suturlu ñu dàq leen yaakaar naa li ñu dàq ci ay liggéeykat kenn xamul lu mu toll loolu nag jàpp naa ne buñ ko booleeg ñoom ni ñuy doxale gëm naa ne liñ ci mën a wax rek ci at mu njëkk mi mooy bilan bi moom bari nañu ñu jàpp waaye bilan zéro la